Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Zarko góor gu dëgër ah moom daa mel ni góor gu dëgër la de. non kii mooy góor gu dëgër gi. te xam naa day séeréer mais sim naa nu ngi nii. te day teel a yeewu. day teel a yeewu de. teel a yeewu lay jóg am fulla ak jom. waaw dem ci français yi ne leen tôt ou tard di ngeen génn suñu dëkk. yoon looloo tax ma bëgg la. fulla boobu ndax man je suis sénégalais. je suis pas congolais ni ivoirien. aw ma double passeport. aw ma nationalité. benn nationalité laa am muy Sénégal drapeau bii. nga téye ko ñu fonk la ci lool di la ñaaral mu jig la ak jàmm. c'est loolu. sa liggéey yàlla ko yàlla sottal. waaye am ngeen xew de neen sa PG première. borom ndel bi xew bal la borom ndel bi moo ñëw. borom ndel bi soo ko day nappe rek. borom ndel bi borom ndel waa ngi nii. liggéey rek. teel a yeewu. wax tuuti liggéey lu bëri. bari Serigne Bamba. Rang rendez-vous. rendez-vous le 12 janvier ku ko tardé lépp. ñi ngi ci réseaux sociaux yi di wax. war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax te di leen xamal ni nag laal ngeen laalaake lu leer laa leen wax li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax laal ngeen laalaake gis nga grand bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk te ñoo leen gën a pare gën leen teppeeku gis nga man su ma bëggee taxaw man Zarko man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko wax ko lu ma neex amul mbindeef bu koy dindi te ngeen dugal ko seen bopp te ñun li ñuy wax ragaluñu ko ñun Zarko ragalul Sonko ragalul Macky Sall ñooñu ñoo gën a tuur ci samay soucis ba man ma war a taxaw damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay ner bi nga xool ma wan leen ni naka la ak nan la te na ngeen yab nit ñi sax